bi ñu bàyyi la nga présenté. qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun man la Cheikh Moussa di rakk ci Mamour Bakhoum am lu ñu naqadi lool nag mais nag comme ni ko kii waxee rek ñun ñëpp ñoo fa bokkoon nekk ñoo bokkoon benn kër wax dëgg yàlla ndax réew ma métti na métti goo xam ne ni am na ñu fa nekk amuñu fuñ nekk ñii am na ñu fa nekk di yàgg si centre lool man ba ma fa demee 10 jours laa fa dem mu ne ma ñëwal jël si ma comme ni mu ko waxee moo doon suñu papa foofu nekkoon fa suñu yaay doon sonn lool si ñun kenn mënta xam luñ ñàkk ci dëkk bi boo ñu gisee da ngay foog ne ay millions lañ yor kenn xamul ñu dara ndax moom lépp lu ci waay bëgg suba ba ngoon mu ngi ci suñ soxla mooy soxlaam day fàtte sax boppam yàlla xam na ko ñu am bon déception bu métti nag ndax wax dëgg yàlla ku xëy dem liggéey toog ba ay ngoon 4 heures ñu woo la ñu koy woo ndax man sax suuru dafa fekkoon ma dem marché suuru dimanche la tombé bi ma ñëwee booy ne Mamour de ñu ngi koy woo jotuñu ko ma ne sama xel mu daal xëy na loolu da doon am mais comme tey dimanche la police yi ñoo ko jàpp suba dinañ ko bàyyi ndax loolu da daan am donc ma toogaat léegi bi ma liggéey ba ay 20 heures ci ngoon la ma ki ñu wax baara woo waa ju baax macha allah sonn ci loolu ñoom tamit si la ma woo téléphone na ma yéen Mamour yéen a ngi koy dégg ma ne ko dégguma ko de booy de nee nañ ñu ngi koy woo jotuñ ko waaye damaa jàpp ne dañ koo jàpp suba dina ñëw mu ne ma lu ma dégg du loolu de ma ne ko lan nga dégg mu ne ma li ma dégg du loolu de ma noppi mu ne ma dama dégg ne ku doon jaay may dafa tëb si rio bi mais dafa dee nii la ma ko waxee mangang mu ne ma ndax yaa ngi may dégg ma ne ko dégg naa de waaye li nga wax ci laa mënul ci laa xamul lu ma ciy wax quoi tey nag moom du bisu jooy sama xol fees na lool mais li ma bëgg a wax dinaa ko wax mu ne ma ne ko li nga wax laa mënta ko mu ne ma léegi foo nekk ma ne ko mu ne ma ñu ngi nii dem si local bi ma ne ko maa ngi ñëw si laa taal sama oto dem man kenn dem ci police locale mu ne ma ñu ngi jëm si national bi ñu dem fa fekkante fa ba ma ñëwee mu ngi ànd ak benn gars Mamour na ma yow ku la woo ma ne ko kii moom woo ma ñëw ñu laaj kooku noonu mu jox ñu quelques informations mais ni ñuy waxee ak yow da ngay xam ne yaa quelque chose am na lu am léegi nag loolu ñoom ñaar comme ñoom ñaar ñoo nekk si benn oto man sama oto man kenn may wax comme si gën a ma toog ni ne non du Mamour quoi parce que moom du dugg si ndox bi man li may wax yëpp maa ngi naan non du Mamour du dugg si ndox bi même Modou mi loolu Mamour du dugg si ndox bi du dugg si ndox bi maa ngi wax loolu ba yegg biñ demee ci police nationale bi laaj leen ñooñu nañu mënuñoo joxe benn information lu dul dañoo wax ak consulat bi waaw ñu ne leen loolu mënta nekk ñu nekk foofu di négocier ba gars yi ne nañ ñibbi léegi bi gars yi ne nañ ñibbi après ci lañ insisté dem ba mu yàgg man ma ñëw xaw a yëngal foofu noonu sax ne ko waa ji da nga ñuy wax far force parce que mënuñoo des ak lii da nga ñuy leeralal far force lan moo am waaw léegi ci lañ woo renforce ñoom police yi bari ñëw ci bunt bi foofu bari fa lool bi ñëwee ba ñëpp ñëw nag bañ toog ba seen xel dal après ci lañ toog ba gars yëpp sax am na ñu doon jot a dem ci lañ taxaw man ak Aziz mi ak beneen waay ci la ñu wan ne benn national nañu kuñ gis si ki nga xam ne moo daanu ci ndox bi kalpem bi fekk nañ ci benn photo fekk muy tarxite bis 1 mois yi day am photo mu wane ko nii ci téléphone bi ma ne kii Mamour la wala asib nii ci laa tourné nag foofu la jàmm gëj a amee tourné fekk fa ñii nii ñëpp wax dëgg yàlla mu métti lool macha allah métti lool waaye man xam naa xel ne moom dugalu boppam ci ndox bi te ku ma tegal kaamil ma wax ne dugalu boppam ci ndox ba pare ñun yàgg nañoo gis ki nga xam ne ni dafa lab décédé boo génnee di nga naan ndox te xoolal image yi nga xam ne ñu ngi koy génne moom ci ndox bi biiram bi nu mu mel man li ma leer ba leer xaw ma nan la dee mais laata muy dugg ci ndox bi dee na loolu moom man leer na ma ndax man yàgg naa gis ku lab soo génne sa biir bi dina def ndox dina fees mais kii génn biir bi deful dara ñu ne ci ndox bi la dee loolu mënul nekk ba pare adduna bi yëpp lu ñuy naqarlu mooy vidéo yi ñu koy génnee adduna bi yëpp gis nañ ko ñëpp gis nañ vidéo yi ñu koy génnee ci biir ndox bi mais kenn mënu laa vidéo bu mu duggee ci biir ndox bi te foofu yëpp ay caméra la loolu mooy suñu problème ñun déegi naqari man dama taxaw ma ne bu fekkoon dama kaa gis oto wol ko fii nii amul problème dinaa mën a muñ wala mu feebar fii dese dinaa mën a muñ mais li gën a métti ray ko ba pare di ko kolom mu def naan daa dugg ci ndox bi foofu noonu xale bu am 5 ans sax boo ko ne duggal fii du fi dugg. da nga jàpp ne police yi nekk Sevilla ñoo ko rey bu woon ko ci ndox bi sûrement looloo am te laata muy dugg ci ndox bi sax dafa faatu nag loolu moom man leer na ma leer. nga jàpp ne dañ ko bomb noppi sànni ko ci biir ndox bi xam naa jaamarlu nañ ba mu décédé xamuñ nan la ñuy def ñu ne nañ ko dugal ci ndox bi collé ko motif loolu moo am